ministre de l'économie et des finances de l'époque Amadou Ba ne leen dem leen ngeen vérifier ma spécifiquement le contrat liant Prodac ak Green 2000. contrat bi ñu ko vérifier ñoom ñoo produit ce rapport ñoom ñoo wax parce que li ñu wax ci rapport bi bëri na c'est un rapport de 65 pages. rapport bi daf ci am ay grave. premièrement dañu wax ci rapport bi ne contrat bi ñu conclure ak Green 2000 muy société israélienne boobu ñu ngi porté ci 29 milliards 600 millions 536 mille mais contrat bi ñu koy passé daarul ci appel d'offre dañ ko def par entente directe. yaa ma neex comme ni koy journaliste yi entente directe boobu noonu nag xëy tëbuñu rek def ko c'est-à-dire dañu dem uti autorisation bu direction centrale des marchés publics parce que c'est une procédure dérogatoire parce que li code des marchés publics wax mooy lépp lu ëpp 60 millions wala 70 millions selon les administrations da nga ko war a passer par appel d'offre. maintenant su fekkee yow da ngay justifier de l'urgence devant la DCMP wala devant l'autorité de régulation des marchés publics mën nañ la may autorisation nga def dérogation. bi ñu saisiree DCMP ñoom dañu argué woon deux motifs. premier motif bi moo nekkoon urgence dafa am parce que président de la République dafa bëgg créer emploi yu bëri. pour ñoom loolu mooy urgence. ça c'est un. deuxième bi mooy ñoom ñoo wax et c'est toujours dans le rapport ne Green 2000 ñoom rek ñoo am expertise pour conduire ces types de projets. DCMP daal di rejeter loolu ñu dem saisir ARMP daal di autoriser. le rapport de l'inspection générale des finances mooy wax ne ARMP dafa def preuve de légèreté. ça c'est le rapport. autre chose bi ñuy négocier le contrat. ki nga xam ne mooy Daniel Pinas nga xam ne mooy coordonnateur Green 2000 au Sénégal jiite ko moo wax sur procès verbal waa inspection générale des finances vérificateurs yi ne leen amul woon équipe de projet c'est-à-dire dañoo dem rek mu ne ñaari nit ñoo nekkoon interlocuteur am le ministre Mame Mbaye Niang ak Jean-Pierre Senghor bi nekkoon coordonnateur national bu Prodac amul woon équipe de projet absence équipe de projet boobu noonu moo waral intérêt wu Sénégal kenn mënu ko sauvegarder à l'époque ki nekkoon directeur technique bu Prodac nga xam ne moo gën a xam techniquement les domaines agricoles ñu koy woowee Mamina Daffé après moom moo mujj remplacer Jean-Pierre Senghor moom moo wax ne kenn impliqué woon ci négociation les négociations étaient directes c'est suspect autre chose dañ ko def passation boo xam ne clé en main nañ leen jox c'est-à-dire marché boo xam ne yow yaa koy étudier yow yaa koy réaliser te loolu boo koy def il faut que yow autorité biy joxe nga xam ne yaay maître d'ouvrage au moins li ngay joxe nga xam ko boo nee domaine agricole communautaire laa bëgg da ngay def say étude yow nga def ko sa direction technique wala nga dénk ko benn cabinet pour nga am li ñuy wax cahier des charges mën a xam spécifiquement lan nga bëgg am say exigence au plan technique loolu amul woon ci projet bi autre chose li gën a grave mooy lii Mame Birame Wathie doon wax loolu moo gën a yéeme ci projet bi ça projet bi mooy projet boo xam ne dañoo kàbbaat di julli ba mu mat ñaari rakk ngeen doon julli ba mu mat ñaari rakk ñu doog a nodd ba bañ defee troisième rakk ñu doog a liqaam je m'explique c'est-à-dire ce qui s'est passé mooy booy def projet yu mel nii l'autorité de tutelle et le ministre dafa war def un ordre de service pour nga tàmbali ordre de service boobu balaa mu lay wax tàmbali liggéey bi yow ki nga xam ne yow nañ affecté projet bi mais dafay fekk moom ministre mu approuvé contrat bi daal di ko jaarale fi nga ko war a jaarale mooy coordonnateur bi daal di ko notifié approbation ministre waroon na pare septembre 2016 ñoom ñi nga xam ne ñoo waxoon ni urgence dafa am septembre pare na mais juillet nañ doog a notifié contrat bi maanaam diggante boobu mënoon nañ ko passé appel d'offre international ça c'est benn bi ñu ñëwee le 24 mars 2016 le Mame Mbaye Niang ministre Mame Mbaye Niang daal di jël benn ordre de service ne leen tàmbali leen liggéey pourtant 4 mois après c'est-à-dire au mois de juillet lañ leen doog a notifié contrat bi mooy kabaar te noddogo autre chose ki nga xam ne moo ko jiitoon Jean-Pierre Senghor entre le mois de mars le mois d'avril le mois de mai le mois de juin et le mois de juillet jël na ci 4 lettres yoo xam ne mu ngi koy adressé waa Locafrique nga xam ne ñoom ñoo doon gérer financement projet bi ne leen nañu fay Green 2000 avance de démarrage maanaam avance 7 milliards yoo xam ne si nañuy démarrer projet bi te bi mu leen koy wax notifié la buñ gars yi contrat notifié guñ leen contrat bëgg leen avance parce que xam nga lu tax Green 2000 amul woon la capacité financière bu jotul avance de démarrage pour tàmbali
gis nga même dans la négociation ce qui est dit li ma wax yëpp mu ci rapport ce qui est dit dans le rapport mooy en réalité président Macky Sall bi muy lancé projet bi c'était pour 30 000 hectares dans 10 pôles waroon créer ay dizaines de milliers d'emplois finalement sur 4 parce que 4 sur 10 c'est 40% du projet 130 hectares kese la ñu joxoon Green 2000 130 hectares yi en réalité réalisé wuñ ay domaines agricoles ay cœur de Dak la réalisé cœur de Dak mooy ay maanaam ay petits domaines agricoles communautaires maanaam dañu dévoyer le projet le même rapport nous parle de soupçon de surfacturation noonu la ko bindee littéralement soupçon de surfacturation mooy lan dañu ne lépp lu ñu réaliser ci projet bi dans le cadre du domaine agricole communautaire bu CFA mooy bu nekk Sédhiou dañu ni prix yi nga xam ne moom la Green 2000 facturé dafa largement supérieur au prix réel dans le marché par exemple domaine agricole boobu noonu pour ñu approvisionner leen ci ndox ñu ngi facturer gars yi 1 milliard 600 millions alors que les prix du marché c'est 171 millions c'est-à-dire un écart de 1 milliard 447 millions te loolu mooy approvisionnement en eau leneen ñëwul même 29 milliards yi ñu wax ëpp na ko parce que intérêt yi bokku ci woon intrants yi bokku ci woon c'est-à-dire semences yi ak li nga xamante ne moom mooy engrais yi par exemple léegi nag ñu ñëw ci lan mooy responsabilité wu Mame Mbaye Niang xam nga wax naa la ne tudd nañ ko ci la grande question c'est ça c'est-à-dire que li ñuy wër je m'explique loolu parce que daf ne amul benn rapport boo xam ne ko épinglé moom Mame Mbaye Niang waaw donc ce serait intéressant ñu xam lan mooy niveau de responsabilité wu Mame Mbaye Niang en tant que directeur à l'époque je redonne ministère de tutelle moo ko def. après ñëwaat Mame Birame allez-y. je redonne 3 arguments yi wane ne il est responsable. voilà d'abord nee naa la Daniel Financier nee na ci négociation yi moom la doon na wax ak moom. deuxièmement ordre de service bi tax ñu mën a tàmbali ba fay gaay te gaay yi notifié la bu ñu leen contrat mooy li ma la wax. Kambarte Jokalante noddogoo gis nga loolu moom moo def ordre de service. troisième chose xam nga Sénégal dañuy nommer un ministre de la République te amul benn culture administrative. Sénégal heure bu ñu nommé membre gouvernement bi dafa am un décret portant répartition des services de l'État entre la présidence la primature et les ministères mais buy wax structure administrative yu nekk contrôle ban ministère lañ leen def boo jëlee Prodac c'est pas une agence c'est pas un établissement public maanaam amuñ autonomie juridique ils font partie de la rubrique de la autre administration ci li nga xam ne moom mooy attribution au ministère de la jeunesse par exemple ministère boo jël dafa am carte de membrement dafa am secrétariat général ministère am cabinet bi am direction yi am lu ñuy wax autre administration ba tey jii boo demee décret bi génn ginnaaw bi ñu nommé gouvernement Amadou Ba ñi jël Pape Malick Ndour nommé ko ministre jusqu'à présent ñaari boo demee rubrique ak autre administration ñaar nga fay fekk ANPEJ ak Prodac ça c'est un kon Prodac amul autonomie juridique wax na keroog insigné mu ne Prodac agence la Prodac du agence dafa am loi d'orientation bu 2009 bu wax agence d'exécution yi nan la leen defee agence nag bu dee dafa am carte moo koy caractériser agence dafay am directeur général Prodac coordonnateur national agence dafay am comité de surveillance nga xam ne mooy l'organe d'administration bu dégager la politique directeur général exécutif mais boo jëlee Prodac décret bi ko créé 2014 dafay wax un comité de pilotage interministériel agence directeur bi dafay am capacité de recruter te digganteem ak agent yi leen registre le code du travail c'est comme le privé alors que Prodac article 4 bi mooy wax bu ñu bëggee recruter sax c'est en accord avec le ministre de tutelle koo xam ne su bëggee recruter c'est en accord avec vous nga ne yow amoo ci responsabilité Prodac amul benn autonomie juridique se placer directement sous la tutelle sous le contrôle et sous la surveillance du ministre Mame Mbaye Niang qui est grandement responsable de ce scandale et il doit répondre devant les juridictions. alors li xew mooy dafa amoon loo xam ne inspection générale des finances qui est interne au ministère des finances mais mën na vérifier fépp foo xamante ne dañ koy utiliser crédit état bi même société nationale mën na leen vérifier parce que état bi daf leen def ay dépenses de transfert même sax benn fondation wala association boo xam ne am na le concours financier de l'état par des subventions mën na leen vérifier dañ doon def lu ñuy wax VAF mooy vérification administrative et financière bi ñu koy def ci biir Prodac ñu jékki-jékki
premier ministre bind ministre des finances ne leen dem leen ngeen vérifier université yi ñoom ñu suspendre seen mission pour 7 mois bi ñu ñibbisee ministre de l'économie et des finances de l'époque Amadou Ba ne leen dem leen ngeen vérifier ma spécifiquement le contrat liant Prodac ak Green 2000 contrat bi ñu ko vérifier ñoom ñoo produit ce rapport ñoom ñoo wax parce que li ñu wax ci rapport bi bëri na c'est un rapport de 65 pages rapport bi daf ci am ay grave premièrement dañu wax ci rapport bi ne contrat bi ñu conclure ak Green 2000 muy société israélienne boobu ñu ngi porté ci 29 milliards 600 millions 536 mille mais contrat